Bonjour, chers internautes Wassare Célébrité. Bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lañ jël defal leen ko sur le plat. Ngeen tànn si bu leen neex. Kaaw Awa Baba Thiam Salla Sow ba léegi moo nekk sur la toile. Gëm naa ni Awa Baba Thiam buñ ko waatoon tey jii ndax da nga bëgg siiw ou pas dina jàpp ne dina leen wax ne non si moom na yem fii ma yem fële. En tout cas gannaaw ba audio bi nga xam ne nii Salla Sow génnewoon na ko démb beneen audio bu gën a garaaw génnaat na est-ce que duma bàyyi ngeen déglu ko mbokk internet yu Wassare Célébrité waaye en tout cas daal li naan cat du wees mukk xew mi riche na trop waaye li si topp dafa mel ni yàq na lépp waaye maa bëgg loolu si nga xam ne nii mooy famille Diaga no comment amul benn bruit bi nga xam ne nii xew na ñoom seen biir gisoo ku tontu gisoo ku wax xew mi dafa mel ni ñoom takkuñu si laaluñu si te noonu la demee takkuñu si laaluñu si waxuñu si maanu def pat en tout cas boo yaakaaree ni maanaam yenn ñi nga xam ne nii ay millionnaire lañu wala ay milliardaire Sénégal yi naw leen mais ndekete am na nga xam ne nii jaruñ sax ndaw mbokk internet yi na leen bàyyi ngeen déglu beneen audio bi nga xam ne nii kii di Salla Sow génne na ko wala sax est-ce que moo ko génne ou pas on sait pas en tout cas daal audio yi daal mu ngi génn kenn xamul fu muy tawee loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. nga njàkk yow sa ñàkk jom fexe na ba nga dugg ci man doo ko defati sama lemm gi yow xawma ku mu nax waaye du yow foo ma woo ma wuyu la yow rek lay topp dégg naa nga ni da ngeen di delloo si teraanga yi mais woo ngeen ma pour indi ko mais jotu leen ma boobu ba tey guddi sax damay taal sama téléphone yéen rek laay déglu yéen kese laay déglu boo leen waree ñëw rek yéen nee na ma heure ak pire rek ma ñëw toog te boo leen di indi teraanga yi jamaa boobu ma may xadi daal te mu sol ko jouru takkam na ngeen ko fomp ba mu set dindi poudre ba ca takk yëpp delloo ko ca coffre ba indiwaat ko dama leen ko joxee woon. est-ce que yaa ngi may dégg sale garce que tu es yow tu es un élément nuisible à la société. kenn baaxoo ci kër baaxoo ci àll baaxoo fenn tu es toxique la rappeur ba doon wax if I were you I would kill myself yow xaru sax dagan na ci yow ndax sa dund amul njëriñ moom xaram ji nga doon bàkk nga njàkk yow doo toolaal kenn yow sa fit gii ngay jaay sa bari histoire geeg sa pànk gi ngay jaay fii lay teeree ci man mii lay teeree yow maay takk sa fit yow nañ dem yow rek laay topp nag di la déglu yow rek laay xaar foo ma woo ma wuyu la te boo jaxlee wiiri njaari ndaari ba xamatoo foo war a dem ba yàlla ba sa xel dem ci mystique damay bañ nga yàq sa xaalis nga ñëw ma boole laag bi am benn paa rek mun ci man dara ma boole laag moom parce que damay bañ nga yàq sa xaalis ci àll bi man boo ma xoolee nii ma toogee ak nii ma defee ak nii ma koy sëyee nga xam ni kenn mënalu ma dara nga xam ni man mii nga xam ni ponkal moo toog ne nemmaaral doomaraam ji nga doon sale peste que tu es. mais mun a sekk mi ngay bañ a gis foog ni que moo ma accaparé ba mënoo jot ci man lu ne nga koy yegg ba moom da ciy dégg de dalaa faalewul rek ndax nawlaw la balay faale mais munaas bugguma man maa bëgg munaas man. munaas gis nga première couche ba ko ndeyam couché woon ba mu juddoo la toute première couche laa lay wax de. nga xam ne décomposé wu na kenn xamatul fu mu nekk ci àdduna ma wari ji ko ba gis ko ñëw teg ko bu ma gisul munaas teg couche boobu moo ma gënal am la yow mu leer ne yow ñëpp la gën mu mi sekk mi ngay wax ni dàllam bu dëgg day moo lu gën Awa Thiam bu ñu sang ba mu set takkal ko ay jamaa ci kaw ba ci suuf tekki woo dara te man dama foogoon xam nga sa bopp mais yow xamoo sa bopp tu te prends pour une star tu sais moi les filles de Dakar je les fréquente pas man déw ma dikkuma man ñoom ñoo ma xam yow nga raatali ñëpp ruuxalanteeg ñëpp dugg ci réseaux yaa ngi ci tuur yi yaa ngi ci tontini yaa ngi ci groupe WhatsApp yi yaa ngi defante yaa ngi reyante yaa ngi xaste may wax boo jugee di jaay maanaa naan je ne fréquente personne fekk raatale nga ñëpp. mbokk internet yu Wassare Célébrité yéen ko déggandoo audio baa ngi noonu c'est à vous de juger waaye audio yi kan moo koy génnee bu muy tas nii parce que jàpp naa ni du Salla Sow parce que bu nekkoon moom am nga audio bi nga xam ne nii yàgg na ko démb moom mi ko defee bi passé mooy beneen audio bi mooy wax bi audio bi naan bëggu sax mu feeñ bëggul dégg ci yéen kàddu yi après audio yi génn mu siy ñaaw donc kan moo ko génnee c'est qui. Mbokk internet di Wassare Célébrité, n'oubliez pas de vous abonner sur
Wassare Célébrité et Magie. Beaucoup de bananes. Ciao, toujours avec votre frère Mamadou Rassoul. Merci.